bismillah bak Sëriñ Tuubaa xaste fi xew ak fen kuy mer di wax sa xeyib suy bég di wax la la saf loo xam ne lii gëmu ko kuy bég ci yow ni la yaa gën ñëpp saa bu meree ci yow ni la ñëpp la gën wax say ayib wane ko doo daw baraw ci moroom nit baa nga jot ngërëmam moo tax defal la nga mën yow loo mënul bàyyi ko li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak yett yàlla nanu mooy déglul ma nettali ko rëy ak kañaan ak dogog mbokk di xas ku la gën foo mbekk di yeb ku la mën ak jëw nit beru ko ak lépp te doo xama fay ak fecc wóllëre ak wayaani seex ku am aslëf nga dem gane ko ak bëgg àdduna ak sàggan ci laa xira nag ak fàtte yàlla mu rëy mi mat di fàttaliku li tax ña baaxoon baaxit mat na fukki yëf ak juróom a kas daf xarit ndax yàlla seddunu ko muñ ak gor ak diine ak fay bor balaa fay jut ak sàmm wóllëre ak nax nit ba xettali ko ak suufe ak wax ci suuf ak doylu ak bañ a xir ak toppatoo ndigal la far loo ko fet daliku ak wàcc lépp lu bon ak sax ci lépp lu jub dal di def mbaa nga fab say mbir te jébbali ko ku mën te def am njariñ koo xam ne lott na it te fab mbiram joxe ku jëm rut ñu dimbali ko yow boo amee sa saxaa rak bopp war ca da dem njagam amoo ko joxe les lëf te négandiku murit na cas ay mbiram jox sa nga may la ko war du lépp luy war sëriñ war am murit gaju ko amaana kay gis lu war cib sang war wàcc laram amaana kay gis lu war kii takkee waru ko ku nekk ak la ko war bul def lu dul la la war bul wàcc it la la war kuy wàcc dem jëfe ko fonku murit daa la war bépp murit te fexee leeral digganteem ak sangam mu yeggali ko gëmal te fak joxe biir ak biti jébbalu yow sëriñ bi dugal mbooleem luy tere ki bàyyi ko seen mbokk sëriñ Abo Fall jàmbari Cheikh Ibrahima Fall l'enfant di borom Touba.